man célibataire la may jënd ak benn waay boo xam ne moo ma xaw a mag waaye gëm naa ni sunu base relation taat moo ko lal maanaam sexe ndax taat matin taat midi taat soir sujet de discussion bi yépp ci taat lay tournam comme ni ma ko waxee dama nekk ak benn waay ñun ñaar ñuy génn waaye gëm naa ni waa ji amul sujet de discussion heure bu ñuy waxtaan ci wàllum taat la may wax su ma changé sujet de discussion bi sax dugg ci leneen ci wàllum taat lay ñëwaat tout le temps su may def appel vidéo day jël awraam di ma ko wan man tamit ma dem ba topp ko ci jëwam di jël sama bos di ko wan day xëy envoyé ma ay nudam man tamit ma xëy envoyé ko sama yos xam naa ni ci li ma nekk baaxul jarul kenn di ma wax ni ma dangaa bon xam naa ni ci li ma nekk baaxul teguma ko fenn waaye reconnaître sama tort boobu moo tax ma ñëw fii di def anonyme pour bëgg ngeen conseiller ma parce que waa ji dama dem ba man ak moom dama mel ni dama accro ci moom dama ko tàmm dama ko miin de telle sorte que ni mënatuma passé ay appel vidéo mënatuma passé autre chose que moom moo tax ma soxla ngeen jox ma ay conseil de telle sorte que ni dinaa fàtte waa ji mën a jàll ci leneen ndax jàpp naa ni nit koo bëgg yenn sujet yi waru leen fee àgg fii ak takkoo ko ma jàpp ni nag li ma nekkee du yoon moo tax ma soxla